salaamaaleykum daleen na jàmm ci Dakar tey nag dañoo ñëw pour ñu analyser benn vidéo boo xamante ne doy waar la def sans exagérer vidéo bu mel nii je pense que c'est la première fois vidéo bi nag benn sàcc la comme d'habitude rek ni ñu koy analyser ci scène bi waaye sàcc bi nag dafa particulier li tax mu particulier mu di sàccum moto la sàccum moto yi nag dafa nekk benn mbir moo xamante ni dafa lëmba ci dëkk yi sàccee nag dafa am ay moto yoo xamante ne en particulier moom la ñuy viser lu mel ni ay Beverly li waral lool moo ni moto yi dañoo am ay moteurs yu puissants teg ci dañoo am valeur sans plus tarder nañ jublu ci vidéo bi nag sàcc bu doon sàcc la ñu sàcc ko. te ñoom ñoo ngi waajal ñoom sàcc seen Beverly bi ñu gaare ñoom. ñooy sàcc ci moto bi. ñoom ñu ngi fii ñoom di leen tuddee. ñoom ñoo ngi sàcc fii. action bi xorom na. ñii sax dañoo yéex ñoo ko sax duñ dem dañoo yéex. ñëwaa kay lii mooy sàcc ba sàcc nag ñaar ñee ñoo ngi sàcc suñu Beverly ñoom ñaar ñoo ngële sàcc yi ñoom ñëw nañ sàccaat ñoom seen Beverly ñoom waaw góore sàcc nañ leen waaw góore tey ngeen deere te ñaw jaajëf sàcc nañ sàcc yi sama ne sàcc nañ sàcc yi lii da Omar Pène naan soo xamul li lay yot di nga bàyyi li ngay yot nañu delluwaat tuuti vidéo bi caméra de surveillance suñ filmé woon lii dina ndaxaree gëm borom moto bi yàllaa ko suturaal su dul woon lii xew gëm naa ne moto bi dem na mel mi nag moo ngi nii ñu ngi leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bu fekkee ni apprécié ngeen mun ngeen laisser benn pouce bleu sur ce ñu ngi waxante bu beneen sur Décale Dakar